maaleykum salaam ñoo ngi leen di fay. maa ngi tudd Abdourahmane sant Coulibaly. ki faatu sama taaw la sama doom la mu ngi tudd Omar Amara. ndax mën nga ñëw daal ci mbir mi nu mu demee naka la ko faatee. damaa toog ba ñu ne ma daal sama doom rey nañu ko. ma ne lu xew ñu ne ñii ñoo ñëwoon dégg nga daal di koy topp di ko li ñuy wax palpé di ko seet dans la voie publique ci mbedd mi. fekk mu ngi ànd ak benn xale bu jigéen. waaw ñu seet nekk ba mel ni ku koy secouer. mu ne waaw lii lan la ku jigéen ki ne bàyyi leen kii comme que seet ngeen ko gisu leen dara ci moom bu leen ko sonal. ñu mujjee daal di xëqanteeg moom ba ñoom ñu àndandoo ñoom nag damay wax ne benn waay bu ñuy wax Kals moom lañ ci cité Kals moom xam na ko xamante nañoo moom ay frère am xam nañ ko. frère Pape Coulibaly mais groupe d'individus bi mu àndal mënuñu wax ne ñoom tamit ay indicateurs lañu wala ay alkaati ngi ci yu déguisé wu. parce que Kals moom indicateur du alkaati. parce que dañ ko xam nga ñun ci boulevard lañ dëkk mais toujours day romb fii di dem di def léeg-léeg mu jàpp fii nit ñu ne Kals la danañ ko xam. dégg nga ñu nekk ci moom ba xëccanteeg moom ba mujj gi dañu réunion daal di koy defal li tubaab di wax enlèvement dañ ko yëkkati dugal ko ci oto bi sotoo ko yóbbu ko. biñ ko indee lañ ko la dee. biñ ko indee bi mu wàccee ne may leen ma ndox. ndax ñii gis nga ni ma Kals def ñoom Kals nii lañ ma def. jigéen ñi naan ak maire yi ñu fa nekkoon ñu naan nii lañ la def lii gaañ nañ la di diggante mu ni mu ne cëpp di laaj ndox rek wala xaw ma boisson mu ne këlëb commencé di waajal waaw ci la deewee waaw dama ne fii nag ñun soxla nañu lool ku ñu taxawu ñun waxuñu ku ñu jox ñu lekk bëgg nañ ko naam de waaye sañu bakken yi bala nga naan naam ne fa rey nañ sama doom ji ci nii rek buñ ko def ay waxtaan nag waaw ci ko rey nag nañ ko indi mu wane ña mu daan àndal kooku fi muy liggéeyee mën na faa rey ay nit ñu bari ñoo xam ne ngeen topp loolu ba xam kii ndax loolu muy métier oto la yor rek dina ramasser nit ñi ban alkaati ci monde bi la ñu wax ne del ratisser nit ñi di leen def en lot di leen yóbbu di leen fajal sa bopp di dóor ba ñuy bëgg a dee nga ñëw lege leen lan la loolu ba xale bi daal gis nga waxtu wi mu ngi may jox ataaya fii dégg nga maag papaam yeeg tuuti kon mu daal di jaar nii dem ca booru taliba dafay jënd ay dugub ay pitax moom mooy exposé fii pitax yeeg ginaar yi waaw foofu la loolu amee waaw diggante bi nag dugg nañu xam nga waxtu wi dafay niis rek diggante bi nag dugg nañu ay 7 heures et demi 8 heures dafay commencé lëndëm bon xale yi nag ñemewu bu ñu frère am yi bu ñu maa wax ne papa nangam ndax dañuy bañ ma xam nga mag waaw mais loolu sax danger la mais nag quand même seen calcul la wax nañ dëgg ñu ne ci loolu ba guddi ñu daal di may ne Pape mii day ay mbiram doy na waar parce que dañ ko yóbbu dem dóor ko ba muy bëgg a dee ñu indi ko Pape mii day daanaka sonn na ma ne sonn na ñu ne waaw ma ne wolof yooyu dégg naa ko de Pape dee na parce que Pape xam naa ko bu ngeen toogee ba léegi ngeen ne sonn na di ma wax ay kalkal dafa dee maa ngi ñëw ñu ne ma doo fi ñëw bul ñëw lii la amee fii laa ci yem. loolu fan la woon. gis nga boo demee ci tali bi ba ca tali ba. ba yegg ca tali ba. nga jéggi dem ci beneen trottoir bi. am na koñ yoo xam ne dafa janoog ñun. am koñ bi nga xam ne moo continuer fii. waaw foofu entrée foofu la. foofu lañ ko defee. waaw foofu lañ ko jëlee nag après jël ko dugal ci oto bi. yóbbu ko jaar nii. yoonu nu mu tudd Malika. waaw ndaw si daal di ne sa frère am ne dina dafa mel ni Malika la ñu jëm. ñu yóbbu ba mu xam nga diggante fi ngay taxaw di xaar oto heure bi dafay saturé. waaw ndekete yóbbu nañ ko defal ko ba mu baax. ñu daal di koy sànni. mu ñibbisi bi mu ñëwee à bout de souffle la. bi mu yegsee ak suunu bi rek. di laaj ndox foofu la deewee ñoom ñoo ko rey. il n'a rien. foofu la ne ma ne fii gisuma ko nag wax dëgg yàlla xam nga dama lay wax. man new ma fi. sama doom daal rootal na ma fóotal na ma. moo may jox xaru tabaski te ñàkkuma ko nag. mooy jox xaru tabaski yaayam. moo may jox xaru tabaski ne yóbbul sama kër tànt
naka jekk toog ba mu yàgg mu dugg ci poulailler bi génne ginaar ne toggal leen sama papa guddi daf may yootaan jox ma reer ma ne ko yàlla na nga am ay reer waaye dina am ay reer nag ñii def lii moom ñoo bon seen bon rek waaw ndeyam liggéey na ko moom nag wekk na ma suturaal na ma sonn na ci man jéem na lu ne ci man waaw xale boobu nag maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal àjjana te ñii ñu téye leen seet ñoom ñooy ñan ndax ñii lii miin nañ ko ñii li ñu def ci ginnaaw gi ngeen di loqati ak sama bosu doom ba ñu xam ñii fu ñu dugal doomu jàmbur yi ndax baaxuñu waaw loolu mooy seen liggéey reeñu waaw kooku naka jekk bi muy nekk fii di traîner rek dañ ne police centrale la ne police centrale lay àndal la ñu wax mais mënuma la wax ni groupe bi yëpp amul policier du ma la wax ne ñoom ñëpp ay indicateurs ñoom même déguisement la ñu sol mais parmi eux mën na am policier boo xam ne dafa déguisé wu il faut ñu xam kan moo jiite responsabilité boobu xam nga mën na am policier boo xam ne mooy am tuppe ak audace wax ne def leen nangam ñoom kese est-ce que ñeme nañoo jël ay nit di leen rey noonu il faut mu am un commandement donc il faut que ñoom ñoo ko mën a déterminer wala boog dafa am ñoo xam ne bu leen neexee sol ay yére mécanicien ak yére jaaykatu yàpp daal di nekk ay alkaati yi di tiire ci kaw nit ñi ak di rey nit ñi waaw loolu yëpp mu ngi des ci nguur gi y a trop de pêle-mêle kenn xamatul ban tànk ngay fecc kenn xamu ko xàmmee woo alkaati bi xàmmee woo dóorkatu yat bi xamoo borom bolde bi xàmmee woo kenn dañuy fàdd rek di ñu jóor di ñu sànni ci biir géej ci biir kii bi loolu baaxul waaw def nañ ma loo xam ne metti na ma lool dañu jéem a tas sama yaakaar waaw tas nañ sama yaakaar sama doom ji ma yar ba mu nekk mu kàllaf ñu rey ko benn bés sànq laa dem soog a tëj samay ginaar ndax moo ko daan tëj waaw yan na ma yàlla ak tëj mi waaw tey ji seede yëpp nekk benn ki nga xam ne naka moom mooy papa rek la bëggoon papa rek la daan toppatoo tey ji kenn ki nga xam ne nag xëy na moom moo la gën a jege ci say doom tey ji nga ñàkk ko ci ay nit ñoo xam ne xamoo ndax ay alkaati lañ xamoo ndax ay nervi lañ man daal xam naa ne daal li ma lay wax mooy ñoom ñëpp dañu sol benn façon mu col tenue waxuma ne ñoo ko nuróole mais civil la ñu def donc parmi les civils mënoo détecter ni kii mooy alkaati mais moom ci boppam xam nañu ko donc moom moo mën a définir ne ñi ma àndaloon ay alkaati lañ wala commandement bi kii moo ko yoroon waaw ñu xam ñoom ñoo ko mën a xam mais xam nga déclaration mooy looy joxoñ di ko wane mais loo yennu tegal ko nit amul déclaration moom moor doom la nit jëmm la yor ñu ne mu ngi nii rey dañ ko kooku y a pas de déclaration y a quoi à déclarer ñoom ñu def seen enquête waaw xam nga police moom ñun ñu ngi leen bàyyi ak wóolu ak li ñu nekk ak ñoom wóolu leen ci enquête parce que loolu seen métier la aay nañ ci lool buñ lu ñu bëgg a xam dinañ ko xam yàlla nañu yàlla jàppale ñun ñëpp ba ñu xam ñii def lii lan la ñu arrêté ko balaa suñu réew di yàqu ñun ñëpp ñoo ko bokk waaw xanaa ñu taxawuñu rek ginnaaw yàlla ndax yàlla mooy taxawu ñëpp waaye nag ñoom itamit ñu bañ ñoo bàyyeek ñii di buub nit ñi di dugal ci ay kees di ñu tuuri ci àll bi dóor ba doyar rey ñu waaw loolu ñu bañ ñoo bàyyeek ñoom waaw te dugal ci seen loxo di leen bàyyi leen xel waaw ñun sonn nañ loolu li fiy xew toujours nga ne ñu ne rey nañ doomu jàmbur doom yi ay nit a leen jur am yaakaar ni xëy na bu ñu màggee dimbaliñ mais da ngay jur sa doom ba mu kii ñu ñëw ak jalousie dem fexe seen pexe rey ko di wax rek des di wax rek ay waxi kese ay waxi kese baaxul de day tardé yow. tey ñu nemmeeku ne rey yi bëri na da ngay gis ñenn ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay di reyante ñenn ñu nekk ay doom baay di reyante ñenn ñu nekk même koñ di reyante tey ji nga foog ne li nga xam ne moom mooy peine de mort ki nga xam ne mooy état waru ko établir. xam nga ñuy reyante moom am na loo xam ne habitude la xale daal dañ ko yar gis nga sama doom ji xamul biti bu paree ci li muy bricoler ci kër gi mu ngi toog ci kër gi jotu taxawàllu man sama njaboot xam man mii di mag sax samay xarit dañ may wax ne yow doo seeti kenn ñun xamuñu dem am nañ lu ñu doy lu ñuy bricoler ni ñu am nañu préoccupation dégg nga kon nag ñiy taxawàllu ñooñu ñoom lu bari mën na leen a dal mais ki nga xam ne dafay toog ci këram di dem di def jënd ay gerte ay kiyam di ko jox ay kiyam wax dëgg yàlla mën nga ko bàyyi mu jënd suukar kafeem waaw
reyante bi nag ak peine de mort xam nga nit moom ah bu desee nag ci di rey peine buñ ko defal baax na rey moom nit moom bu demee bay rey moroomu nitam moom peine buñ ko defal baax na buñ ko gis nga reykat moo fi gën a ragal ku ko rey boo ko reyee rek dootul rey day jeex boo reyee kii rey mu jeex loolu koy wax la ah loolu moom bu waxuma d'accord naa ci waaye kuñ ko c'est raisonnable ku mën a xool ba rey ak intention buñ la jëlee rey la dootoo fi rey ndax bu loo fi ne bay rey ñoon itam ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ci seen taxawaay yéen ndax ñun yéen a ñuy jottali waaw xam nga ñun mënuñu minute bu ne ñu dugg ci ruq yi naan fan la site bi nekk fan la mais comme que da ngeen di déplacé wu di jokk sañuy baat yal na yàlla yokk seen baat waaw ba mu yaatu ba ñëpp mucc jërëjëf